Kunek ak la la yobou sen karo keur khadim ni gréé may bu baax la muy wut ngir seni chambre ak seni salon ni gré sérum antidérapant pour sen cour ak seni garage ni antidérapant pour négi xalé yek négi mag ni amna ñeneen ño xamni gré sérum poli la muy wut pour seni nek ak seni salon seni couloir wala sax seni escalier escalier yoyu nak marche contre marche da ragnu ko ca jigen ñep sen karo keur khadim lañuy jubali ngir mëna décorer sen cuisine namu len nexé salle de bain bu yaatu set nexa xol and ak jamono kenn du ko am te demo sen karo keur khadim dug sen karo keur khadim te sa soxlay karo fajuul mënta ne sen karo keur khadim le meilleur du carrelage téléphone 33 859 40 40